waj'al binaa'iya binaa'a ilmi wa amalin bi sunnatin wa hilmi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ bi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ndokkeel di jiital ci nuyoo bi alxalifa al aam Cheikh Mouhamadou Mountakha ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu gën ko fee bàyyi lool gën ko wéral lool dolli ko tawfiq ba mu àggale yéeneen ci yoon wi ak ci diine gi yëpp te ñu ànd ko ak moom. ñu leen di sant bu baax ci ndaje mi nga xam ne day tasaare liggéey bi di ko yóbbu foo xam ne xëy na àggu fa woon wala àggoon na fa waaye leerutoon na mu war a leeree loolu ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax ndax liggéey bu mag la boo xam ne dafa bokk ak liggéey dafa ànd ak liggéey bi bokk ci liggéey bi mënu cee ñàkk kon ñu ngi leen ci sant bu baax a baax. defe naa dina yomb lool ndax idaaratu madaaris Touba muy direction des écoles de Touba dafa bokk ci complexe bii nga xam ne moo nekk fii ñu nekk ku ne xam ne ne Cheikh Mouhamadou Mountakha bi ko yàlla tegee ci kaw yoon bopp yoon wi dafa wooteem bu mag boobu mu woote woon ci 2018 defe naa wax mébétam mu am ci mot li yéene yi nga xam ne Cheikhul Khadim da koo amoon ku nga xam ne Cheikhul Khadim amoon na ñetti mébét yoo xam ne bàyyi woon na ko gannaawam te jotu ko woon a eggale loolu mooy tabax jumaa yi Touba dem Makka ak defar jàngukaay bu mag boo xam ne dañuy jógee fu nekk di fa jàng si ñaar yu njëkk yi moom ak njabootam àggale nañ ko ni mu ko bëggee woon mu des benn bii nga xam ne nag moom it ci mébét yi la bokkoon benn boobu it mboolem xalifaam yi ak doomam yi nga xam ne ñoo ko fi wuutu woon ñu ngi ci doon jéem kenn ku lan kem man yaa ngi ko doon def ci wàll nga ko mënee fa jamono toll it tolloon nga ko fa foofu ñun ñëpp kenn ci nag yaa ngi doon góorgóorlu ci loolu ci sa anam nga ko mënee ba mu dem ba agsi ci Cheikh Mouhamadou Mountakha nag moom mu jël yëf yi nag ne moom da koo def awlawiyaatul awlawiyaat maanaam mooy jiitu ci ay mébétam ay soxlaam muy benn mébét boobu nga xam ne moom la fi Sëñ Tuubaa bàyyi woon te ñëpp liggéeyoon ci ba mu agsi fii moom nag da ko bëgg a jël nag def ko muy priorité ci ay liggéeyam yëpp am na liggéey yu bari waaye boobu moo ci priorité def ko priorité daal di woote bu mag boobee mu woote woon ci kër Sëñ Tuubaa daal woo Rawdu Rayaahiin bi nga xam ne sëñ Ahmadou Badawi moo ko jiite ne leen yéen dama leen a fekkoon ci liggéey bi kon dama ciy ànd ak yéen loolu amee nag mu wax waxam ju rëy jooje mu wax waaye la ci gën a am solo mooy dama bëgg njàng moo xam ne day tàmbalee ci baa ba ci njombaxtan li noonu la ko waxee baa ba ci njombaxtan li loolu nag boo ko seetee mooy kon njàng mépp laa bëgg a toppatoo sëñ Ahmadou Badawi nag daal di jël wax jooja daal di woote moom it woote bu rëy boobee Rawdu Rayaahiin ak ñeneen ñoo xam ne dañuy yëngu ci wàllu xam-xam ñu jël wax jooje càmbar ko ba gis ne sëñ bi dafa bëgg defar njàng mépp la bëgg a defar njàng mépp ni ci suuf ak ni ci kaw yëpp la bëgg a defar ñu daal di def ay commission yooya bokk na ci commission boo xam ne day liggéey ci wàllu alquran karim nga xam ne moom mooy cosaan li moom la ñuy tàmbali lépp tàmbali ci lëj na boo xam ne wala commission boo xam ne day liggéey ci alquran ñoom commission booba matal nañ seen liggéey ba sos nañ daara jooju fii ci biir université bi ba ñi ngi liggéey ñoom juróom-ñetti téeméer nit ña nga fa yuy jàng te duñ fay dara di mokkal alquran nañ ko doon mokkalee ca démb am beneen commission boo xam ne majaalis la muy njàngum démb mi nga xam ne ci la suñu mag ñëpp jàngoon moom it ñu teg ko fi nañ toppatoo ñoom it majaalis ba lépp lu ca war a am lu ca amoon ak lu ca amutoon lépp ñu def ko ca ba mu dox na mu war a doxee ñoom it loolu toppatoo nañ ko ba am na ñu ca ne ñoo xam ne ñoo ngi cay jàng fi mu ne nii ba am na ci ñoo xam ne am nañu ay yenn lijaasa yi mu des université bi nga xam ne moom lañ miinee barab bi ne université lañ koy wooyee waaye du université daa ëpp université ndax université daana ci biir leneen na ci université boobu tam biñ ci accès moom it ñu samp ko moom it wutal ko benn luñ na boo xam ne moo koy toppatoo mboolem IFR yaa ci nekk wala kulliyaat yaag yooyu ci nekk yëpp ñoom it ñu toppatoo loola ba mu mat sëkk ñu jiital ci kulliyatu diraasatul islamiyya wal lughal arabiyya moo ci jiitu moo fa njëkk
yeneen kuliye ci des yëpp daal di cay topp ñoom it toppatoo nañ seen liggéey ba fi ne ñu ngi jàng ba kuliye dirasat islamique boobu wala yéefar étude islamique boobu ñoom génn nañ ay licence depuis daaw ba ñu ngi continuer di jàng sëñ bi seet ne loolu lépp amee école am na ay jàngukaay yoo xam ne defoon nañ ko ci dëkk bi ñu di ko tuddee ay école ay kilifa yu rëy def ci seen liggéey bu rëy muy Cheikh Mamadou Mountakha ak seen Cheikh Mbacké ak ñeneen ñu dul ñoom liggéey ci liggéey bu rëy boo xam ne liggéey féetewu ko kaw sëñ bi gis ne école yooyu ko ci Touba la nekk te Touba moom mooy kilifa gi kon bépp yëngutu buñ fi yëngutu rek loxoom war na caa tàbbi ci biir kon mu ne école yooyu itam moom it ay da leen jàppee ay école am nañ wut benn commission boo xam ne moom it day toppatoo mbirum école yooyu di ko seetu am bu ñu amee ba noppi nañ fa nekkee léegi lan moo ci manqué ca la ñuy jàng lan moo ci am lépp ñu toppatoo ko def ko benn commission boo xam ne moom it loolu doon toppatoo bi loolu lépp amee nag ci loolu la li ñuy tuddee lajnatul madaris al hadisa wala commission école de Touba ca la sosoo moo dem ba tudd idaaratu madaris Touba direction des écoles de Touba commission boobu nga xam ne moo doon toppatoo njàng ma moo dem ba dugg foofu léegi kon loolu mooy idaaratu madaris Touba benn bànqaas la boo xam ne ci université bi lañ ko sos Cheikh Mamadou Mountakha sos ko am na yoon wuñ fa demee woo xam ne am na loo xam ne sax génn wuñ ko ci télé bi ndax boobu fekk na enregistré wuñ ko waaye daf ne na jàngukaay yëpp jàpp ne dañuy door a tijji kenn ku nekk dikk ci yéen bindu mel ni day door a tàmbale waaw bindu mel ni day door a tàmbale loolu wax na ko ci làmmiñam ñu dégg ko loolu mooy école direction des écoles de Touba foofu la juddoo waaw foofu la juddoo bi mu juddoo ba noppi nag daal tàmbale ay liggéeyam nag waaw liggéeyam dana yomb ndax ginnaaw xam nañ bëgg-bëggu sëñ bi xam nañ ne liggéeyam ci bëgg-bëggu sëñ bi rek lay tàbbi bokk na ci liggéeyam yooyee mooy ba ci gën a rëy mooy fexe ba njàngum Touba ci boppam njàngum Touba ñu fexe ba mu dëppoo ak dundub waa Touba njàng mi dëppoo ak dund bi li ñuy dund nañ koy jàng li ñuy jàng nañ koy dund loolu lañ bëgg loolu sëñ bi bëgg biñ seetee école yi nag ñu gis ne am na ay njàng yu bari yu fi nekk donte ne benn programme lañ am waaye kenn ku nekk say jàngukaay ay jàngukaayam keneen ay jàngukaayam yëpp ay jàngukaay la léegi ñu ne kon nañ seet école yooyu lan moo ci manqué lan moo ci baax ak lan moo ci jara dolli ñu seet école yooyu yëpp buñ ko seetee muy ñetti école al madarisul arabiya mooy arabiya mooy yi nga xam ne arabe la ñuy jàng mel ni Azhar ak yeneen ak yi nga xam ne franco arabe la ñuy jàng ak yi nga xam ne traditionnel la ñu di tuddee muy jàng yi nga xam ne jànguñu tubaab jànguñu jànguñu leneen waaye tubaab la ñuy jàng ñetti école yooyu moo fi am ñuy jàng arabe rek ñuy jàng français ak arabe ñuy jàng français képp ñetti école yooyu moo fi am biñ ko seetee ñu gis ne école yooyu kat li muy baax xam-xama ngi ci waaye am na lu ci manqué loo xam ne mooy njàmbatal ñëpp li ci manqué mooy xamuñu seen bopp ñu ngi jàng lu ne waaye jànguñu seen bopp am na ca ñu ciy góorgóorlu di ca dugal dara lu am solo waaye nag fab njàngum réew mi ak magi réew mi ak ndonol réew mi di ko jàng mu xóot a xóot loolu moom amut ci woon ci école yi di ko seetee amu ci woon moo xam ci tubaab bi la wala ci arabe bi la wala ci yëpp la bi loolu amee nag ñu ne kon liggéey bi mooy loolu liggéey bi mooy seet li manqué ñu fexe ba amal loolu jëmmal ko mu am li manqué nag bi ko seetee mooy lan mooy ku dëkk Touba jàngee Touba génnee Touba foo dem bu ñu la laajee kuy sëñ Touba nga war a xam mooy kan lu mu indi woon nga war a xam mooy lan fu mu ko tegoon nga war a xam mooy lan loolu mooy war nañoo jàng siiratu Cheikhul Khadim ñu biographie sëñ Touba ba xam fa mu gënee àdduna ba fa mu génnee àdduna ak la ci dox ci diggante ba lépp war nañ koo xam ñaareel ba mooy lim indi muy yoon wi muy yaree indi ko
moom it ñu xam loolu mooy lan. yoon woowu fan la sukkandiku ñu tasawuf ñu xam mooy lan. yooyu yëpp ñu boole ko nag gis ne lii moom la njàng mi manqué ci wet wala bu ko amee des na ñu xóotal ko nag léegi nag daal di koy dugal ci biir école yi. xam nga mission bi nga xam ne moom la direction bi am waxoon nañu mooy fexe ba dëppale njàng mi ak nit ñi dëppale njàng mi ak dëkk bi bii abi bu dëppoo moom li ñuy jàng di li ñuy dund li ñuy jàng bu jigee ci loolu yi nag kon day aajo ñuy irshaad di musaada di mutaabaa di orienté di suivi di évaluer li nga xam ne moom lañ dugaloon ci école yi ndax ñu ngi koy doxal ni ñu ko war a doxalee wala doxale wuñ ko noonu suñ ko doxalee wu noonu lan moo ci solution loolu it bokk na ci liggéeyu idaara bi bokk na ci former jàngalekat yi waaw former leen encadrer leen ba nga xam ne ñoom mboolem ñuy liggéey ci école sax laay wax du jàngalekat yi rek waaye mboolem ñuy liggéey ci école yi muy directeurs yeeg muraqibun yeeg ñëpp lépp lu aju ci ñoom buñ ca àggee dañ jëm jamono yoo xam ne ñooñu la ñuy itteewoo ngir former leen ba nga xam ne dañ mën a gën a taxawee seen liggéey ni ñu ko war a taxawee. ñetteel ba mooy ñu dox seen diggante ak autorités yi nga xam ne ñoo fi nekk moo xam autorité locale yi la wala autorité état yi la yëpp ñu dox seen diggante IA bi ak IF bi ak mairie bi ak ñun ñëpp lenn lu ci soxla lu nekk bu ñu jaaree ci ñun loola mën naa am mu gën a yomb mu gën a jàppale ci ñoom. beneen ba ci mooy lépp këyit bu ñu soxla lépp këyit moo xam këyit yi ñu leen defaral la wala yeneen yoo xam ne dañ koo soxla te mënuñ koo am ci jàppande buñ ko jaaree ci idaara bi moom it dana taxaw tam bañ am document yooyu bañ nañ ko war a amee ci ak jàppandal boo xam ne benn kii document yi ñu séddale nga xam ne moom la sëñ bi defar sëñ bi ko def lépp ci loomul benn fay kenn ku ne da ngay ñëw rek boo ñëwee ne damaa def école ñu fab document yi teg ci sa loxo te ñoo joxe benn dërëm doo ko joxe document yëpp dañ la koy jox te noonu lañ fas yéene doxee incha allah ci kanam. وسر خيري وكل فتني والتقنا أسر النصارى واليهود. loolu it am na solo ndax xam nga ci am réew lañ nekk te réew mi dafa am nu mu bindoo Touba benn dëkk la ci dëkk yi ci Sénégal yëpp waaye nag dafa am kilifa gi fi nekk moo ko élif am na lu mu wute ak yeneen dëkk yi ci des kon lépp lu fi am moom kilifa gi ci ay waawam lay dox. lim digle danañ ko def ci dëkk bi waaye soxlaal mën a keneen ku ko soxla mën nga koo jël waaye du imposé wuñ ko kenn waa Touba rek lañ ko imposé liñ ci indi waa Touba rek lañ ko imposé buñ sañoon mu am ci réew mi yëpp ndax liñ soxla ci defar njàngum Sénégal réew mi yëpp ko soxla réew mi yëpp waaye ñu ginnaaw Touba la sëñ bi ilif ci la sañ a wax ci la sañ a def liñ indi ñu yamaleegum ko Touba ba ñuy mën a am mu weesu ko dem feneen loolu mooy kii bi. ولتكفنا عن فعل ما أبغت ولا تكن مبتليا. dafa am luñ seet ci biir njàng mi mu manqué ci mu gis ne lii kat manqué na ci biir njàng mi te bu ci amoon dana gën a tax mu neex dana gën a tax mu ratax noonu ma ko waxee ci biographie Seexul Xadim ak yu mel noonu lañ ko toppee ne léegi kon nañ seet ay modules yoo xam ne dañ koy dugal ci biir école bi. modèle yi yan lay doon mooy njàngalem Seexul Xadim ci diine Sëñ Tuubaa dafa taalif ci diine ni mu taalifee ci matxu tagg yonent bi ak julli ci yonent bi yeneen xam-xam yi ci des nga xam ne école yi moom la ñuy jàng yi yooyu da ciy taalif ay téere doon na jaadu ci ki nga xam ne mooy jàngee ci Tuubaa kon buy jàng ba àgg ci loo xam ne Sëñ Tuubaa taalif na ca la muy jàng ñu indil ko ca la Sëñ Tuubaa taalif ci misaal buy jàng taxaara laat buy jàng njàpp buy jàng tiim buy jàng lépp doon na ko jàngal ni ko ñëpp yi jàngee ci àdduna bépp waaye Sëñ Tuubaa taalif na ci loolu lam ca taalif la ca dëppoo ak élève buy jàng ñu indil ko loola ne ko Sëñ Tuubaa lii li ci taalif kon boole ko ci la nga doon jàng loolu mooy mu ñuy tuddee kitaabaatu Cheikhul Khadim lam bind lépp lu ca toll ci école rek ñu génn ko jàngal ko xale kon loolu mooy lu njëkk li bi ci des mooy moom Sëñ Tuubaa ci boppam ñu jàng ko mooy kan ndax ñëpp lañ war a jàng shakhsiyaat yëpp mboolem personnalité yi nekk ci Sénégal yëpp dañ leen war a jàng waaye nag dañuy tàmbalee ci sawe dañuy wax tàmbalee ci sawe tàmbalee fi nga nekk bii bi ndax jàng dañ koy dëppale ak bii ak milieu dañ koy dëppale moom milieu bi ñu nekk Sëñ Tuubaa moo fi nekk kon Sëñ Tuubaa moom war dañ koo jàng fa mu ganee àdduna ba fa mu génnee àdduna ak li dox ci diggante bi lépp ñu def ko benn modèle jàng yoonu tarbiya yooyu nga xam ne moom la rëddoon di ci yar taalibe yi lan la ak lan mooy ay ponkam ak lan mooy ay cosaanam moom ñu daal koy teg
muy benn modèle. beneen ba ci des mooy tasawuf ñu jàngale ko moom mooy lan ndax bari dañoo xëy dañuy dégg tasawuf rek te xamuñ lu doon moom ñu wax leen mooy lan ci lu gàtt loo xam ne dana dëppoo ak élève bi. beneen ba ci des mooy am na ci biir njàng mi benn période boo xam ne wala benn étape boo xam ne dañ koo tëb ci biir njàngum français bi bu ñuy jàng diine dañ koy jàng biñ tàmbulee jàng ba ñuy am certificat ba ñuy am certificat jeex na kenn dutu jàng diine ba ngay génn dem université dootoo ko jàng loolu moo nekk Touba fii dem moo nekk Sénégal fii ne moo fi dox ñu ne nag Touba moom war naa génn ci loolu buñ génnee ci ibtidaay bi nga xam ne mooy élémentaire bi jàng fi diine ba noppi jàng fi fonk diine yëpp nañ continuer nag di ko jàng ci collège bi ak kii bi lycée bi di ko jàng continuer ba dem université loolu moom Touba rek la am defar nañ ak programme boo xam ne tarbiya diine wala éducation islamique lay jàngale ci biir jàngukaay yooyu loolu moom lu bees la loo xam ne Touba rek la am te loolu li muy amee solo mooy xale yi buñ jugee foofu am bac dañuy ñëw fii ci université bii bu ñëwee ci université bi dañ ciy fekk njàngum diine moo xam ne day mat sëkk bu fekkee nag fekkoon nañu am ca lañ war a am ca lycée ba door a ñëw loolu day yomb ci ñoom loolu it benn aspect la boo xam ne bu ñu war a xam la beneen ba ci des mooy ñu xam ne suñu mag ñi fi nekk waxuma la Sëñ Tuubaa waaye ñi mu àndaloon ñëpp ay mag lañ yoo xam ne lu mag mu baax def ci dëkkam rek def nañ ko ci seenu dëkk lu mu wax ci dëkkam it wax nañ ko ci seenu dëkk te ci wolof lañ ko wax ci làmmiñ wolof lañ ko wax ñu daal di seet ñooñu ñu jukkat ci ñenn ñoo xam ne lañ wax ñu jukkat ko def ko benn modèle moom it di ko jàngale ci biir école yi ci chant ak récitation bi nga xam ne dañ koy jàng xale yi bu ñuy jàng chant dañuy jàng ay woy arab di jàng ay woy tubaab di jàng ay woy lépp loola danañ continuer di ko jàng te nañ ko doon jàngee waaye nañ ci boole nag njàngalem wolof ñi nga xam ne réew mi ko moom te seen yëf la ñu jàngee ko ci danañ ci déggee olof làkk bi ci boppam waaye danañ ci xamee ne seeni mag duñ ay yaafus li ñëpp wax nañ ko te bind nañ ko loolu ñu jàngee ko ci biir wolof yooyu nga xam ne moom lañ def bañ ca jógee am na ci biir programme bi loo xam ne programme ndax fii de Sénégal benn programme moo fi am njàngum arab na meloon bu njëkk melatu ni ku ne jàngale sa programme kay jàngale programme am kay jàngale programme am waaye mboolem école yu mag yi fi nekk yëpp benn programme la ñuy jàngale boo xam ne état bi moo ko reconnaître moo xam franco arabe la moo xam arabo islamique la moo xam traditionnel waxuma ko ñett yooyu yëpp benn bu ci nekk benn programme ngay jàng ñun ñëpp benn programme ngay jàng waaye bii ñu indi Sénégal nag muy franco arabe bi ak arabo islamique bi am na ci loo xam ne dafa wuute mazhabu Malik bi nga xam ne moom la ñuy dund waaw ndax ñun ci mazhabu Malik la ñuy dund ginnaaw ci mazhabu Malik la ñuy dund yeneen mazahib yëpp baax na waaye kuy jàng faaw nga tànn lenn loo xam ne ca ngay jàng door nag yaatal sa njàng am na ci loo xam ne wuute na ak mazhabu Malik ñu yee ci xale yi buñ ci àggee duñ ko dindi ndax programme national la waaye dañ leen say yee dañ yeewu ci xam ne lii la téere bi wax waaye Malik lii la wax ñu yeewu ca lool ba ñu àgg fa ñu war a àgg loolu moom it bokk na ci li ñu def bokk na ci li ñu def it mooy defar benn kii boo xam ne benn kii motul boo xam ne année bi bis yi nga xam ne ci la duñ ko jàng ak ñu jàng feet yeeg yëpp lu ci aju moom it ñu defal ko benn kii boo xam ne mu daa ànd ak tarbiya islamique bi nga xam ne ñun am nañ ay feet waaye feet yi ñu jël mooy yi nga xam ne yooyu lislaam rek la moom lañ jël ak feet yi nga xam ne feet national la réew mi ko moom beneen feet bu dul feet national bu feetu lislaam ñun suñu yónnee ko ci dañ ko bàyyi fële waaw waaye feet yi moom lañ jël ñu leeral ko ci biir tam nu la war a demee ñaata bis lay doon ak ñaata kii lay doon ñu leeral ko ci biir loolu loolu daal daanaka ci gàttal mooy li ëmb programme bi mooy njàngaleem diine mu xóot mu aju ci mu takkoo ak njàngaleem Sëñ Tuubaa daal loolu mooy li nga xam ne moo tax programme bi jóg waaw lépp maanaam li ci am solo mooy dindiwuñ dara lu fi amoon li fi amoon lépp dañ ko fa bàyyi nam meloon programme yëpp dañ ko fa bàyyi nam meloon ñu seet la ca manqué nag ñu dolle ko ca loola te dolli ko ci dolli woo xam ne it du doon luy jafe ci élève bi du doon luy jafe ci jàngalekat bi ndax day jàppandi réewut lool bari goo xam ne day yàq njàng mi wala muy yàq kii bi waaye la ca xaj rek ñu dolli ko defee
طاعتك لا تاب يا بر أنت ربي. bi ñu taxawalee direction bi ba mu jàngat modèle yi fi am yëpp ak li ci manqué ba def ko ba noppi dafa am benn liggéey boo xam ne nag moo ci topp mooy li ñuy tuddee validation mooy am réew boo ci nekkee daa am kilifteef njàng mi daa am ñu ko teg ci seen loxo lépp loo ci liggéey lu nekk war nga leen koo gaaral bañ nangu ko buñ ca dee soppi buñ ca dee yokk buñ ca dee wàññi loolu def nañ ko muy validation technique ak validation institutionnelle. validation technique mooy ñi mën a jàng ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu jàng ak jàngale ñoom ñu dénk leen njàng mi ñu seet programme bi ba xam mën naa ànd ak programme bi fi nekk officiel wala bu mu tànn ñu seet ko ñoom ba ne lii mën naa ànd ak programme bi fi nekk dara nekk ci li ci nekk lépp mën naa ànd ak programme bi ñu woo ñi nga xam ne ñoo yor réew mi nag nga xam ne ñoom ñooy doxal muy validation institutionnelle muy IA bi ak ministère bi ñoom ñu ñëw ñu joxaat leen liggéey bi ñu seet ko càmbar ko ba xool ne moom it dëppoo na ak li nga xam ne moom la réew mi liggéey. validation yooyu ñu def nañ ko benn document boo xam ne validation institutionnelle lañ koy tuddee nga xam ne day moo ne état bi d'accord na ci lii ñu def nee na mën nañ koo jàngale ci école yi amul benn waroo boo xam ne waroon na ko ak li nga xam ne moom la école yi def rawatina nag dugal gi ci dugal suñ bopp ñu jàng suñ bopp loolu ñoom dañ ko soxla woon naka jekk ñuy jàmbat loolu jànguñ suñ bopp noonu nag dugal nañ ci jàng suñ bopp xëy na loolu bu yaatoo ba yaatu yeneen gox yi ci des danañ ko def ñoom it bu ko defee réew mi yëpp di jàng seen bopp avant ñuy jàng keneen wala avant ñuy jàng leneen léegi biñ defee loolu ba noppi dañoo móol documents yi bi ñu defee validation ba noppi dañoo móol documents yi def ko ay brochure du ay téere waaye du mel ne ay brochure la ñu móol ko yëpp programme yi ma wax yëpp ñu móol ko biñ ko móolee nag ñu séddale ko woote bu rëy boo xam ne dañ ko séddale ci école yëpp ba fi ne defe naa lu ma 200 école ak lu toxal wàññi nañ ko yoo xam ne jël si nañ programme boobu ba ñu ngi koy appliqué ci seen i école dem ci seen biir école di ko fa appliqué biñ ko fay appliqué ba noppi it dana jar kon ñi yor idaara bi wala ñi yor direction bi di dem ci ñoom di leen seeti léeg-léeg waaw loolu def nañ ko daaw def nañ ko ren dem ci ñoom wàcc ci école yi seet leen nan la ñuy appliqué programme ndax am nañ ciy jafe-jafe yi ñu ci am lan mooy solution yi yooyu def nañ ko daaw ba ñi ngi ci fi mu ne ñi ngi continuer di ko def ci biir def kooku ñu koy def nag dañuy gis ne aajo nañ formation bokk na ci liñ soxla mooy formation ba def nañ fi ñaari formation yoo xam ne bokkuñu ay période yu ñu leen defee ci école yëpp moo xam franco arabe bi la moo xam arabo islamique bi la moo xam traditionnel bi la ku ci nekk defal nañ la formation boo xam ne li ñu indi noo koy appliquer ci sa école loolu def nañ ko maanaam dafa lu ñu formation bu rëy boo xam ne dañuy li ñuy jàngalee lépp waaye li ñu indi daal muy lu bees nan lañ koy appliquer ci école bi loolu moom defal nañ ko ba nga xam ne loolu mu ngi ñu bari comprendre nañ ko ba ñu ngi koy doxal ñu ko war a doxalee bi ci loolu amee it lañ ca seetlu mooy ñu bari ci jàngalekat yi école yi dafa bari gis nañ ci biir seet googu ñu seete école yi gis nañ école yi bari nañ lool ci dëkk bi bari nañ lool ba àgg na foo xam ne ñun sax kawe na suñu jot lañ foogoon du lool école 200 école yi ñu bindoon bu ñu génnee danañ gis lu ëpp loolu mu ne ci biir dëkk bi te accès guñ ci ñoom waaw idaara bi dafa néew ñu fi liggéey dañoo néew lim bi dafa néew waaw maanaam mu waruñoo mën a saytu école yu toll noonu ak école yu bëree noonu jëmmi école yi ci boppam dañoo néew doole am na ci ñoo xam ne dañoo néew doole amuñu doole liñ bëgg a def mënuñ koo def te boolewuñ ci ay moyens yoo xam ne moo leen di dimbali pour ñu def ko kon problème yooyu yëpp ay problème la yoo xam ne gis nañ ko te ñi ngi ci lu koy faj waaw lu koy faj loo xam ne dañ koy faj nànk-nànk leen lu ci nekk ñu wutal ko solution boo xam ne buñ ci àggee incha allah danañ ko waxtaanee waat waaw. li ci kanam moom li ci gannaaw moo koy joxe maanaam bu xamee jafe-jafe yi solution yi mooy doon liggéeyu direction bi. loolu moo wax ci jàngalekat yi seen ñàkk formation ñi ngi def formation yi te dañuy continuer di ko def seen ñàkk ay moyens incha allah danañu taxaw ci loolu lépp lu ñu am ci loo xam ne moyen la
moo xam mooy matériel la wala mooy yeneen la danañ ko fat dimbali leen ko insha allahu tabaraka wa taala tàmbale guñ ko waaye danañ ko tàmbale te danañ ko wax dañ ko war a wax ñu def ci lañ ci war a dem insha allah tabaraka wa taala bu ko defee am nañ beneen projet boo xam ne it mooy mool ay téere ndax biñ jógee ci terrain bi gis nañ ne bokk na ci jafe-jafe yi école yi am mooy amuñu téere yu ñu jàngee daanaka franco arabe bi moo am ay téere waaye beneen école amul téere arabo islamique bi amul ay téere classique bi amul ay téere ci arab amuñu ay téere léegi loolu tam ñu ngi ci taxaw fas yéene leen defal ay téere ci programme bi ñu defoon ba noppi ñu defal leen ci ay téere yoo xam ne day làmboo programme bi yëpp waaw du làmboo liñ defar rek ñun waaye liñ defar ak liñ defarul lépp ñu defar leen ci ay programme yoo xam ne ay téere tarbiya islamiya lay tudd loxol arabiya wala tarbiya islamiya rek ñu defal leen ko nga xam ne ci la ñuy sukkandiku ndax ku ne xam ne nañ jàng moom ab téere téere tax ñuy wax xale bi bu amul téere rek jafe-jafe bi du taxale ko ak moom ñu leen defaree téere yi ba noppi rek incha allah ci loolu lañ fas yéene liggéey ren wala at yi di ñëw ngir ñu mën a am téere yooyu وبذلك ربي تاريخ الأولياء النجباء المخلصين waaw loolu toujours moom la ñuy wax ndax fii ngeen toog nii ci biir université bi la benn kii la boo xam ne benn ay bureau la yoo xam ne dañ koo jagleel direction des écoles de Touba moo am ab directeur am ab coordinateur am ko yorum njàngum arabe mi am ko yorum njàngum français mi am ay techniciens yëpp ñu ngi fi di liggéey ci loolu rek bu ñu xëyee fii la ñuy xëy bu ñu gontee fii la ñuy gont bis yëpp fi lañ ko xëy kon ànd gi ci ànd ak ñoom moo waral loolu ñoom it ñu ngi ciy jàpp ni ñu gën a rafete suñu ama yàlla ko yàlla jàppale waaye mi ngi ñu jàppale ndax jox nañu oto am na oto bu ñu yor boo xam ne léegi loolu lañ ci liggéeyee lépp luñ soxla ci wàllu ci bureau yeeg ci liggéey bi yëpp it mi ngi ciy jàpp lépp loo xam ne lu mu yëg la ñu ci man formation yi moom moo koy financé lépp ñoo koy financé yooyu yëpp ñoo koy def kon ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax ba nga xam ne liggéey bi dana gën a dem léegi nag li ci am rek mooy ku ne xam ne njàng du sotti ci benn bis du sotti ci ñaari bis day continuer rek jafe-jafe yi day continuer di ñëw solution yi continuer di ñëw jafe-jafe yi continuer di ñëw solution yi continuer di ñëw loolu xam nañ ko suñ xamee loolu ba noppi nag léegi dañu xam ne rek kon liggéey bi kon day door a tàmbale te sëriñ bi ñor na ko lool lii ma la wax moo ko waxal boppam école yëpp dañoo war a jàpp ne dañoo tëj dañuy door a tijji ñëw ci yéen bindu ci yéen min ilmika nafi'i wal anwari wa habli al yaqin wal irfana direction bi moom am na ay feuilles yoo xam ne ay feuilles yuñ liggéey la yoo xam ne képp koo xam ne bëgg ngaa jokkoo ak direction bi da ngay ñëw fii ci barab bi boo ñëwee ñu jox la feuilles yooyu nga remplir ko d'accord ci programme bi ak fas yéene wóyal lépp nga def ko bu ko defee ñu bindal la ko nga signé ko boo ko signé nag léegi loolu mën nga koo yóbbu Mbàkke boo bëggee am reconnaissance wala nga bëgg am autorisation parce que loolu ñaari mbir la autorisation ba ñuy def Mbàkke ak reconnaissance ba ñuy def Mbàkke bokkut ak bi ñuy def fii moom nangul nañ la ngay jàngale ci dëkk bii condition yi ngay jàngalee daal nangul nañ mën naa nekk ci dëkk bi boo demee Mbàkke nag ñu bale suñ fooy boobu ñu la jox boo demee foofu rek ñu seet nag ñoom li état bi tëral ci wàllu jàngale ndax sàmmonte nga ak moom wala sàmmonte woo ak moom moom nga woy ñoom ci loolu. nga xam ne ci bëgg taxawal école day njëkk a ñëw fii. voilà. ñu jox ko benn kayit. bu fi jógee day dellu Mbàkke ci IA wala ci IEF bu dee IEF ba mu nekk moom bu dee IEF Touba la moom IEF bu dee IEF Mbàkke la ñuy dem foofu la ñëpp yi dem bu ñu amee kayit yi fii ba noppi dem foofu nag boo defee ñu defal leen la ñu def. waaw fii ba amul dara moom dara lu ñuy laaj amul ci dara benn dërëm bu ñuy laaj loolu université bépp demee noonu wala complexe bépp demee noonu amul fenn ci biir complexe boo xam ne dañuy laaj élève bi wala parent élève bi naa ko joxeel nangam amul. école yi amul dara lu ñu leen laaj téere yi dañ leen koy jox gratuitement seete bi ngeen di seete ak lépp dañ koy def gratuitement. wa maskani ij'al maskanan mubaraka wa sayyiran salikan wa nasika. xam naa kàddu yu mujj rek mooy di leen sant bu baax di leen gërëm tey xamle rek ne direction bi day bu am solo boo xam ne daanaka rek complexe bi benn direction bu ko fi ëpp solo amu fi ndax mooy jokkale nit ñi ak complexe bi maanaam moom moo génn ci biti di defante nit ñi luy tax ñu xam université bi ndax li nekk ci université bi lépp ci biir la nekk majalis bi ci biir la nekk alxuraan ji ci biir la nekk faculté yi ci biir la nekk école bii nag mooy bi de ci bitti moom
aju ci université bi te nekk ci biti kon moom mooy xamle université bi ci biti kon daa jar a taxawee bu baax a baax a baax ñaareel ba it dëkk bi dafa rëy te yaatu te bari ay école kon jaadu na ñu wutal ko jumtukaay boo xam ne day mën a toppatoo école yooyu bu baax a baax càmbar leen bu baax a baax di leen mutaabaa di leen évaluer di leen xool di leen seet di leen dimbale ci lépp loo xam ne soxla nañ ko loolu kii bi dëkk bi da koo soxla lool ba ñu ngi ñaan ñëpp ñu jàpp ci ndax damay wax ne ñu jàppale sëñ bi waaye ñu jàppale suñ bopp ndax lépp lu ñu def ci gone yi ci suñ bopp lañ ko def ndax suñu doom lañ suñu rakk lañ suñuy jarbaat lañ kon ñu jàppale suñu bopp jàppale sëñ bi ci li mu bëgg ci dëkk bi te bu lii ñu programme bi ñu doxal buñ ko doxalee ci dëkk bi ba mu am ay at yu néew danañ gis ci gone yi ak coppiku goo xam ne lii moo ko waral te loolu rek moom lañ bëgg ci njàng mi njàng kenn defu ko ngir dara waaye dañu bëgg jàng ngir soppi ko na nga meloon ba nga jàngagut bi nga jàngee ba noppi nga mel neneen loolu nag moom lañ fas yéene ci programme bi incha allah tabaraka wa taala voilà baax na jërëjëf kon ñu ngi leen sant bu baax te leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu بالمصطفى ادفع كل سوء عن داري اجعل بنائي بناء علمي وعمل بسنة وحلمي